caabi. situation bu ne dund naa ko ak yéen ci kër gi bii rek a desoon nag. man ku la tëj fii laa. dafa mag. taw gaaw ngay mel ne kuy màcc Dakar mi. dama lay dimbali. bii nag moo desoon. lu ne dund naa ko ak yéen ci kër gi. waay léegi nag damaa fees néeg bi. génnee ngeen ma ci néeg bi ba dugal ma xar yi boole bëgg maa boole ak ñoom. du loolu de bien man yëguma lii dama doon jàpp léegi dégg ay yuuxu. man nijaay damaa tox wala damaa naan wala lan moo ma dal ba may ñëw di dëkk ak ñoom pour lan. waaw lii du sotti kan moo la dugal fii. waay ubal sab sar laa la wax. Ba! damay génn kër gi.